en même temps aussi am na lenn ci benn somme boo xam si ni dañu wax ni ci carburant lañ ko jaarale te amul benn traçabilité bu leer boo xam si ni am na ci itu d'après li nga xam si moom la ñu def comme poste pour montrer affaire Khadim Faye fii capitaine Touré jaar ba dàq ko dama jàpp ne lu jaar yoon la et c'est ça qu'on appelle le jub-jubal jubanti oui et le jub-jubal jubanti amul ma Samba ak ma Demba loolu nga moom bokk Pastef nga bañ cee bokk benn bu nekkee ci rapport Cour des comptes la ñu wax plus de 77 milliards 77 milliards 615 mille te si jub-jubal jubanti bi bu loolu ci amee benn la ñaar dafa am ay mbirum voiture yu ñu doon wax ci ASP dem leen xool bu baax a baax bañ koy séddoo ak Bambula dañ ciy tudd waay ji nga xam ne moom ngeen wax loolu it beneen raison la bu yemoon foofu nga ne waaw beneen bi mooy ñàkk respecté hiérarchie beneen bi mooy abandon de poste boo xam ne am na beneen bi mooy ñu lay demander nga def compte rendu defoo ko direction générale bi si ñett yi ni mel bu ko respecté ku ne ne ko intouchable absolument yat bi daa war a dal sa kaw foog les Sénégalais xam ne amul ku gën a intègre si réew mii ki nga xam ne moo di capitaine Touré parce que bu meloon neneen ni mu waroon mel mu jàppal ni dëkk bi tàkkoon na wala Ousmane Sonko mbiram dem woon na leneen mais nag bu ñu nekk si réew foog nit ki xam ne foog nga am loo respecté ñetti fan boo ko toogee liggéeyoo ko nga toog fii Pa Omar ñu ne la lu tax ñëwoo defoo compte rendu wala wane wala leer buñ la daaxee aussi c'est normal yaa ci am ah oui parce que justification war na loolu lañ ñu demandé moo tax ne bi ma déggee ñu naan ma xaadim am ku ma ko wax dama ne ko li mu wax ci rapport bi est-ce que wax na ci yeneen leeral na ci man loolu rek laa doon laaj waaw moom dafa wax nekk mais sama tour nekku si léegi nag est-ce que mbirum carburant ba est-ce que mbirum voiture ba est-ce que respecté woon na ñëw liggéey si est-ce que respecté woon na hiérarchie bi est-ce que biñ ko laajee andi na ay leeral parce que moom boo xoolee sax moom daanaka dafay xamle que ni parce que moom li nga wax nii indiwul dara ci ay leeral mais fan la jëm moom dafa jëm ci ni moom digganteem ak capitaine Touré depuis boobu ba léegi neexul ndax capitaine Touré daanaka da koy écarté ba moo tax sax mu affecté ko yóbbu ko Saint-Louis avec ay recrutement yoo xam ne si nii lépp daf ko jëmale ci ay bokkam c'est-à-dire ban côté boobu la expliqué ban bon ñoom noonu lañ mën a wax c'est-à-dire voilà waaw mën am na ñoo xam ne da ngeen war a am na forom Tamba juge yi ñu yóbbu Tamba waaw da nga leen di sanctionné oui tout à fait le fait que ñu jëlee la fii yóbbu la fii xeetu sanction la moom boo amee loolu na sant ok foog ñu xam ne la amoon jeex na mais quand même Daouda avant loolu yow lan nga xam si Khadim quand même waaw man xaw ma Khadim Faye voilà xam nga déjà xamoo dara si Khadim ñun ñëpp xamuñu woon dara si Khadim tey si capitaine Touré rek lañu mën a basé wu non Khadim moo génn wax waaw ba pare ma liir postu Khadim ba pare man toog di taaxiru comme man dama benn nopp ñaar la waaw xaar bu capitaine Touré bi ma liiree ba pare si lii nga xam ne yëpp capitaine mën nañ wax ne génne nañ ko bu ñu sukkandiku si loolu war nañ koo daax il a détaillé quand même léegi est-ce que réellement loolu am na wala amul Khadim nag sa leer bu nekkee amul na dem ca yoon ne lii amul génne preuve loolu lay wax ci ok surtout ça loolu lii mooy wax tout à fait clientèle politique ak yooyu noonu sincèrement nekkatuñu beneen bi nag dama koo gëm mooy si lan Pastef moo gagné pouvoir Pastef mooy gouverner pour mën a doxal seen projet ah oui gouverner avec ses propres hommes administration Trump dafa amoon waaw jafe-jafe gii Pastef am yëpp ba tey fi ñu toll ne après 18 mois yëpp ba tey dañoo nekkoon di rax ñu gëm projet bi dee la ca ñàkk ca ñoo ko gëm ñoo mën a liggéey waaw keneen nag koo ci jël na mu ko gëmee gëmoo ko nga jubal jubanti xam nga koo ko mën a dund ki nga xam ne moo ngi woon sur le terrain mais rax boobu noonu tamit bu fekkee jaara may nga war nga dugg direct non mën ngaa dem parce que si rax boobu dañu gis récemment le cas de Abdourahmane Diouf le cas de Abdourahmane Diouf Aminata Touré te yooyu yëpp itam bokkoon nañ ci gouvernement bi tey gis nañu Abdourahmane Diouf génn na mais indirectement la génn parce que benn post la def sur Facebook bi wax boo xam si ni jubam et tout affaire yooyu et tout mais le problème qui se pose mooy que ni dañoo dégg le premier ministre wala sax le président Pastef yëkkati ay kàddu comme quoi que ni am na ministère wala koo xam ne si ni am na ay njuuj njaaj wala sax ay surfacturation yoo xam gis nañ ko et tout léegi ba tax na ñu déplacé ko yóbbu ko ci beneen ministère tey ñi xel yëpp dem ci ki nga xam si ni moo di Abdourahmane Diouf mais qu'est-ce qui explique nga am kenn koo xam si ni yow en tant que chef du gouvernement gis koo xam ne si ni am na ay njuuj njaaj yu muy def et tout nga déplacé ko au lieu ko nga génnee ko directement saytu nga dem jox ko beneen direction léegi loolu moom lan moo koy expliquer bi may wax li ni mel du tey maa ngi ko wax si jamonoy remaniement benn dama yàgg wax ne si yenn ay nomination ànduma ci
bu Abdourahmane Diouf ànduma ca bu Jean Baptiste Tine ànduma ca bu keneen ànduma ca parce que am nañ nguur gi nag xam ne leen sonaloon bi ñëwee début bi am nañ génne liggéey tout à fait tëj népp mais ñenn ñi dañoo bokk ci système ba yaakaar ne li fi amoon moo fi am ba tey Ousmane nag fi ñu toll nii dafa boole ñaar di liggéey di politique ci politique Abdourahmane mosul gëm projet bi boo ko déggee mu naan daa taxañul woon mbopp la andi xam nga leen mbopp kay xam naa bu baax waaw kay mbopp nag day waaw kay mbopp nag day léegi xam nga ñu taxañu woon mooy ñi fi nekkoon ba ñu sasee parti bi ba tey ñooñu ñoo am matt bi nag dina xaw a fay waaye dina tàkkat léegi nag borom ñax bi day foog ne moom bokk na ci li tàkk rek moo tax moom day continuer te tàkkam du yàgg moom de du yàgg moom léegi nag l'objectif c'était que mooy yéene bi ñu amoon ci politique Abdourahmane am na fu mu ne ñu jox ko mais nag comprendre nañ ne kon waa ji day waajal élection yi di ñëw léegi boo ko génnee day nekk victime Ousmane bàyyi na di créer ab opposant moom mooy xool kan lay xeexal ñu waxtaan nag fii ci politique la ñuy dem Abdourahmane yéene bi da cee bokk mooy ne coalition bi dund Ousmane xam na ne coalition bi du dund mais si ni ñoom niñ ko bëggee dundal du ko dundalee noonu ñoom dañ ko bëgg a def ren mooy Ousmane naa andi dafa andi ñoom ñu andi Ousmane ne coalition bi mu andi mooy Pastef moo jiitu yéen ngeen ñëw mooy buum mi ñee nag dañoo bëgg ñu séddoo te Ousmane nag bu jaaraatee foofu la mu dundoon ca Barthélémy mi dundoon ca keneen moom lay dund Ousmane du ko nangu Abdourahmane xam ne foofu ñàkk na beneen Ousmane da koy éliminer ci politique si naan da koo jëlee ci nit ñi yóbbu ko ca garab ya fii laay waxee enseignement supérieur nga ko jëlee les étudiants fa ñu ne base la kon comprendre nañ ne waaj yi am nañ ay njort ne moo ngi teg ay gaayam te moo ngi préparé ji boo ko wàcce woon jamono googu rek nga def ko li nga xam ne mooy opposant farouche léegi da nga ko fay jëlee yóbbu ko ca environnement léegi nag ñaar Abdourahmane xam ne ne coalition bi jàllul xam ne beneen bi waaye jën ko éliminer politique mu ne xaaral mu teg jeexal mooy lan xaaral mu diviser pour mieux régner entre Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko léegi objectif bi moo doon le 8 Ousmane génn Ousmane aussi ne ko politique la xaaral ma éliminer la nan laa lay éliminer mooy comme yaa ma doon poussé ma génn yow lay poussé nga génn nan lay leen di poussé ñu génn mooy dañoo ne jubal jubbanti léegi nag jubbanti boobu ku jubalul dañ lay war a jubbanti léegi nag jubbanti boobu la yóbbu ki nga xam ne moo di Abdourahmane mais est-ce que gënul sa nekk danger c'est-à-dire tey environnement bi ñu ko jox nekk na benn ministère bu am doole ñu jëlaat yeneen ñaari direction dolli kese loolu avant la est-ce que du nekkul foo nga xam si ni tey da nga ñëw pour éliminer nit ki mais da nga ko gën a dugal foo xam si ni képp ko Ousmane di éliminer ci politique da lay sexal tout à fait xam nga dégg nga si je comprends bien tout à fait képp ku muy képp ku allié bu mu jox nga téye jàppal ne da laa sexal góorgóorlu rek ba jubal booy dëng mu lay éliminer tout à fait ok xam nga dañu naan sa noonu boo ko jox pouvoir Ousmane day fekk ku xiif jox ko xool la ndax di nga lekk wala di nga yem foorul yem léegi nag comme ñoo ko bëggoon jaxaseeg Diomaye Ousmane day leen di jaxaseeg Diomaye parce que Diomaye moo wax jubal jubbanti d'accord daal technique politique la quoi fan lañ tëj Abdourahmane fi ñu toll nii fuñ ko Abdourahmane fi ñu toll nii dañ koo tëj oui dañ koo tëj moom carrément lan lay wax Ousmane dafa am ñaar ci politique boo bu la attaqué nga wax yaa ngi ci musiba boo noppee yaa ngi ci musiba loolu moom c'est vrai ku weddi laajal Tahirou Sarr léegi nag boo xoolee Abdourahmane bëgg na tontu nan lay tontoo fi ñu toll nii ak juddu gu rafet lay andi non tontu